من نوره كل بدر يبدو وشمس زوال من نوره كل بدر يبدو وشمس زوال. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بوكي جولي دي جناب سنتي يالله جولي توي نبي صلى الله عليه وسلم ماغي تبارك الله زياره كيب كو خامني ياغي سيتان تي تبارك الله وسيدي دي مرات الصفا ما شاء الله ربي تي ايميسيون بي ماغ بي دي نور الحق تي نك ما شاء الله ربي ني دلال كي خامني تبارك الله موي سيدي احمد خمنا صاح دي ني واخني الحاج احمد يا خامني تبارك الله yagu dara rek do joge ci sopem ba ci turono nga xamni ni wala man khalifa xamni bepp xol bo xamni ni bëgg na fi sayyidul haram na sala kullu qalbin ahabba al-mustafa haruman naru jahim ali wa fil haram tabarakallahu tayna tabarakallahu man nara ñoo nak ci minno khalifatul haji muhammad sayyid ahmad ci njangat lan moy khalifatul haji muhammad ak bind yi nga xamni ni bind nako تبارك الله وتي ينتبي صلى الله عليه وسلم سونو كيشن بو نيك خمنا الحاج احمد موي خليفه الحاج محمد مين ميغا خامي ني بين نكو تي ينتبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله نان ناني كوي مثالي اك نان نكو الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على الصادق الوعد الامين سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وصحابته وذاة الميامين وعلى من لف لفهم إلى يوم الدين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي محمد سعيد ماني لي نيو دي زيارة دي لا واتي صوت واي دي نيو أك دي زيارة تلسبكتاتر أك أوديتر دي سيتان سيت بوم سولو بيغا خامي موي وي أر سفا سونو مبوك سونو ويديو سيدي شيخ ماتي جاني نيس تبارك الله تبارك الله الحمد لله نيسيتي ني داي ديكو سيليبري وات كي 2023 يالا يالا ماي ني سيليبري كو تيميري ات لا فوك يو دالي ريم جاهي نبي صلى الله عليه وسلم ني تي لوكي امه الاسلاميه ييب اك في مانا نيك رك ني لين سي لوكي رويتي نا نك تورنوم بيغا خامني موم موكو ديك تي ليب مي مولانا الشيخ خليفه الحاج محمد بن حاج عبد الله بيغا خامني موم غا نيوي لاج تاي اك نيندم خليفه مومو وخناني ودون تعريف التاريخ دا في فنا لول ييب صاح بوي نوبي ناخ ني موم كين ريريتوكو نييب خامن ني سيميلتيت ولا لي ني تودي توافق ولا تواتو تاع عربي موم لاكو يالا تيغيال وخناكو صاح سام بو تاني نكو لي ما ام تيو كين امكو تواتو اي اسم واسم الوالدين به توافق ولدا اجو على قدم كون دا غاي ييب ني موم لا يالا تيغليل لولو مام كو مام كين كيب كو دوم دو محمد باي دو محمد عبد الله يا انت دو امينتو ني تدي كو يلانتي ديريكت مو جيتو بيسي التيني باي كو بيسي التيني لولو مام رك لا يالا ماي رضي الله عنه سوكو ديفه نك كوكو تاي بن كو دون تعريف الفوف رك لي دنا كو دوي لولو رك دنا دوي ني خام كان موي جومو جو ماغ جوجو غا خامني مام لا ني ورا وقتاني تاي غا لاج ما نك ديغنت بو خامني بو ام سولو موي ديغنت مو turundom bi sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam man ndaw lu neex wax ndax turundo juroom ñaari jikko la te mom juroom ñaari jikko yeb jël nako ci sang bu tedd bobu ba jël ko ci fasih nek ko xamne fasahatum ci lisan mo jexital ci qalimba banal yi ñu ko dan tuddé fasihul qalam ko xamne qalimba
dafa fasaha ba nga xamne lepp lu ci bind boko timé yow da nga yému ci lool té ci bind momu buñ ci bëggé duggu ci xoos dinañu ci taxawlu ci lu bare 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 waye rek dañ koy talxis tanku ko wax né mom ñu ngi recevoiré doom bind momu ci bi mi gëné aduna rek ndax ma ngi lay fatali né bis bi nga xamne gëné na aduna ba ci bisu mu gëntém la kéro sangu bu tédd bi di turu doom bayam alhaj abdullah ñess netti na lu netti deug la néna yonent ñew na ci waxtu takusan fekk ko ci selik bi nga xamne fa la tuddé won mam khalifa bi mu ñewé tabarakallah ci ëttam ba ñew ci wurumbal ba ci gannaaw ñew nuy ci mam alhaj abdullah mam la di né kéro la ko jëk gis ci jëmam bi tédd da na ko gis ci gënt da na ko gis ci xayal waye gis ko ci jëm nak kéro bi may ndokel ci ci torondom bi ndale ay sagari ndiamam ak ab balisam kéro la ko jëk gis ci jëm bi ñëwé la ma wax ak ma wax ko lolu mam khalifa netti nako bam koy netti li mam laaj bako mam laaj abdullah di ko netti bam amé juroomi at la nako waxtu sax mam koy fatali ko nama yonent defon sax mam koy fatali ko kéro la wax na safahtu bi yamini fi musamaratin wa dammani dammatan sahab ya ilali neena safon safonte nak man jëm bi tedd joju nga xamne moy ayyul ilmi sayyidina muhammadin alayhi salatu wasalam taf na ma ci dëndam taf go xamne jëkati lamagne ngo jox mako kérok la am xam xam bi ma am ni balay sahab ya ilali jangoro yi ñi wax non jangoro yi reer mo ci jitu won kérok la ma xalifa ne sama jangoro yi reer kérok la dañ kérok la xam fi may wax ci kon deng ko juroomi at rek la am di way xam ngeen ne li rek doyna may safahtu la ñeek way di xam la moy ki doon rasulullah loolu la waxon ci qasida mo rafet bobale fa tabarakallah ci 5 ans lako mom la di fatali li mom mu diko wax li kon nga yek na ki kon jangon na ñeek ñu koy jangal lool nak du nek lu yeme ndax amna lu bari lu firndel ne jang avant ngay tuddu amna ndax yunus ala isa ala nabina alayhi salam waxna wa salamu alayhi yawm wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayyan lolou ku jangul ni mako fa tabarakallah ci dagay jidd kon nak jangal nañ ko li jittu mo jidd ndax juroomi at yi ñuy dalé jang ci lay way kon koko jangol na jittu muy jidd fa tabarakallah lolou bayiwul ko way yoyu top ko ak xam xam bobu le fenn ci na jangé alquran fenn ci jangé xam xam yoy yeb dañ ci taxaw dañ koy maf ñaan ci wax nañ ko ba paré liñ waxagul moy tabarakallah bi nga xamé ni yalla dogal na tawali fi ñew ci mom té bobu jéxal na funu yépp légui nak duggu nak wara samp ndëm ci lamb ci lambi sha'ru nahiya bobu wara jumanté imam busayri mi nga xamné afrique yépp mo ci tégon tank wara jumanté ibnul andalus mi nga xamné mo ibnul khatib lisanul arab fa tabarakallah wala lisan din mo lañ ko daan woyé ci andalus ci europe mo représenté wa mo représenté wa europe yépp mo woy salman salman am khalifa defal ko tok wara jongante ak koko ci wa europe yepp wara jongante ak nak wa hijaz te moy kab ibn abi salma ibn zuhair ibn abi salma fa tabarakallah ak hasan ibn thabit tagi kat yonti yo nga xamne sallallahu alaihi wasallam ken na ko ni mo wara defal na musabaqa fa tabarakallah ba jël len ñom ñep mel na ko len ropi sax ci bir way bu fekke na ngi xam lu moy shaaw fa tabarakallah koku la xam xam bobu mako don defé technique bobu la wax ni ngant mako defal sallallahu alaihi wasallam ki bim ko xexale lamine ngo ko lako nampé won waye itam dem na ca dem ca dem ba am ca may gok rewum yeb tek nañ ci sen beut ci mbind mo xamné dina nako mo académique bo démé ci téré ñi nga xamné ñom lañ jotté mo moy diwawinam yi te diwan rek yombu mo ay diwawin nga def mo addala sax fa tabarakallah bo ci jëlen kibaytul ahmar mo way ko c'est cheikh sidi ahmed diani cheikh rabi allah anhu nga xamna tour bi rek da fay yeme le soufre rouge kibri al kibrit al ahmar nga xamna kibrit bo delu won ci scientifique yi buñ lay wax mel mom ak buñ demé nga xamna khalifa ko doy war la fuñu jëlé tour waye bu do bobu sax rek bi nga xamna mona def ci sang bis ci lañ fasiyene duggu moy al uqud al jawhar fi madah shayd al bashar denga tabarakallah mom lu doy war la momit ci mo def ko ci nahiya sayyidina muhammadin mulek diwar ak nak benen diwan bo xamne musawar ko fikiri lo tamit benen diwan la ak nak ak yenen brochure yo xamne wa tabarakallah ligay na ci xam xam bi akati kon bay khalifa radiyallahu anhu mom ngeen may laaj ci bindam
surtout ci yoonte bi alayhi assalam fofu la wax ni bo fa duggé do fa gaaw genn ndax deng nga diwan yima clignoté won na la li lepp ay dawaawin la muaddada ci yépp min al fi al ya ci na bu ne taxawul na ci wone yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci anam ko xamni defé na né bari ci ñuko jitt won ci abu sirah ñoo wone wu ñoko non tabarakallah dem na ci biira biira biir bo wax na ko ñu na sax bu sayri ak kak hassan ñom ñep rawantena ak ñom way sax amana do na len fa tabarakallah dana inni la hamzi bal hassan madhikum asa yuhdha bi ajrin ghayr mamnun kon fa tabarakallah dem na ba taxaw ci maqama bu sayri inni la hamzi denga dadi sax bayyi bu sayri ak limi for for way dem na ci ka jamono nabi sallallahu alayhi wasallam hassan ibn sabit mune bal ñu for na ku nek lay wax mune hassan madhikum kon lool woné na hassan ibn sabit mi jamono nabi sallallahu alayhi wasallam ko tag tag yu makki ba yeurenti dan jël ngara garantie ci midam mi nan kuko mokal sax tabi aljanna wala bayit be mako waxon aqumu wal qiyamu ilayka fardu wa tarkul fardi anna yastaqimu ay yumkinu man lahu aqlun radihun wa ma'rifatun yaraka wala yaqum bam waxe lool rek yeurenti sanikum bom mi jog na kep ko xamne sax gis nga hassan mokal ga bayit bi hassan wax sayram tab sayram haram na safara fa tabarakallah hassan mom la man khalifa na sax bayit bu sayri mi man hassan mom la kon hassan mom la da nako woné ci bu bare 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 fa tabarakallah sama khalatin sa'id bu fekké né régime na ci mbindam mi damay wax ni khalifa mohammed ness mawhub la won borom may la won ci mbind bokon na ci la koy xamal moy bu dan teug guddi da dan wax mam fama chams radiyallahu anha ya ay sheikh al-hajj rahim ismi khalifa bu mabbub fa tabarakallah da ko dan wax na layal ma souf mam fama ko min ci mam khalifa la layal ma souf ba dana lay souf sax ci teng teng tek ko ndax bo khalifa la jere fek na lay nako yak khalifa warid yoy la am guti bu te dan guti rek ci la yefe dan ñew su ko defé khari hamdani yew yew muy bind ci souf ci bu xeye wo bala ibrahim secrétaire nako tokhal mo way li la wax li la wax li la wax nako dan nakko kon mo lay xamane ki mo hub la ndax ñi nga xamne sax dañuy ni di feut ci way leg leg pour sa khariha yew pour bana mëna am ben château doy war lay do mom nak sax mom faf wax faf fim tok di ngomalante kuru sam wala dara ci la koy way di feñ ci sam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ko kon mo wul la fa tabarakallah non la ko topé ba def na ci lu bare bare asida kamil min ko ñëk way ci dafa may fukki at yi mo yeb ay ki rek la dañ jël ay ki rek la dañ jël ay kata rek waya qasida nak bi kamiliha min ci ñëk bind bi ñi wax tariqul jinan fi madh sayyid bani adnan مطلع بريء الحمد لله المعطي الفضل والحكم ثم الصلاة على المختار في القدم فتبارك الله بكل تبير عندك شقيتي قمقم عندك أي جناس يضيع فقل يا أخي فحي سلعا والسلعا حال ساكنه ولا تضل طريق الضال والسلم فلي أني أراك ريما كريما كنت تألفه ريم برامة من وقف في الضال تجسنا يوم يبصر من كتاه وانت قصيدة وبره da fay doy sax inshallah fa tabarakallah way nak ma ngi am nak mom benen bo xamne mom xamna ni fa la jëm ci ak yow ma bayyi la nga duggal ko après inshallah ñu dugg ci bobu nak moy neylul maram ma wax la histoire bu neylul maram ak liko waral ak li nga xamne mo tax ñu dugg ci sayyid mohammed saïd ma sha Allah sayyid ahmed ci teggum gatte bi ñu def ci gol gi di khalifatul hajj mohammed li rek da fay wone ne mom mo doon yeralti bi sallallahu alayhi wasallam ko ni ko waxe rek mom ba mi am juroomi at ci la jëk def nga xam ni tabarak la moy abiyabi am solo yoy ma safartu bi yemi ni fi musamarati wa damani damani sahabi alayhi wa yamul si rek way def na ay khasida yo xam ni wala ay dawawi comme ni ko waxe yo xam ni def na ko ci chef diya way amna tamit dem dawawi dawawi yo xam ni def na ko ci turon bi nga xam ni moy yunus bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni moy borom wer bi tabarak la wa sidi ahmad tekkal ni ko ci tekk bu gatt won nañu tamit nga xam ni moy tere bi fa tabarak la jari buñ am waye dafa am ben khassida bo xamni khassida bi degg na ne bayam dal na ci gamu lata muy genn aduna ci kanam bayam dal na gamu nan sama dom neena ba dal na wax sax ne yalla mayna ma lo xamni moy ko yëndu moy ko cheikh bi khassida bob lañ bëgg nga wax ni ban khassida bi lañ ci fa tabarak allah sayyid sa'id am la djubbe def ci muqaddima bi moy qasida bi ñu tuddé nayul maram di qasida bo xamné qasida bu doy waat la mu taggo ko sangu tadi bi sallallahu alayhi wa sallam
تبارك الله سيد بوبو effectivement moy jërëm Cheikh Hadj Abdoullah moko tuddé neul maram am khalifa da nan def teur bu amé qasida complet bu paré koy jox mam Hadj Abdoullah bu paré mam Hadj nako nako tuddé monako yow la koy laaj tuddé qasida am yu bari bari ci qasida mi nga xamné ci dundu mam Hadj Abdoullah la mam Hadj Abdoullah mo len jox tour am khalifa mo xol qasida bi mam Hadj Abdoullah xol mo xol qasida bi ba ma munako khalifa li tudde nako naylul mara fi madh khair al anam lolou luy fi ci wolof moy am sa tiakoutef am sa tiakoutef bi nga xamé ni mang koy wolofal nañ ci dugulé inshallah mo qasida bi naylul mara ima titré téré bi ci arab dama wax né mang ko tuddé tanbihul anam في شرح نيل المرام لا تدي تير في عرب واي تي ولف بما كوي تود دما ييتيك مينديف تي فرام فانتي امسا ساكوتيف ييتيك مينديف تي فرام فانتي امسا ساكوتيف تبارك الله لول مانكي جوم نيل المرام ديغا خامي موم لا تودي موم تيرم بيغا خامي تي لا وي سامو تي النبي صلى الله عليه واله وسلم موم لا جاب الله دامو نتي فكي اكس mom tere bi ci dirou lam nek ci bambouk ak dirou lam nek ci gambi fa tabarakallah lepp fu guddi gen bi sallallahu alayhi wasallam jote tere bi la dan gam la ko jitu won dana gam ci busayri moy bi mu joge ko makka ci la fek fofu la ci 1890 bi mi ñew la andale qasida burda diko gam ak qasida bi nga xamne moy hamziya kay fatal qarqi kal anbiya'u fa tabarakallah yoy la don gam diko gamo ba doom ci tarif tire bi mo gis ko ni ma tek ci sira mu ne nak kuy wali ya ni sa dekk dekk ko xal ma jël sama tire doom ji diko gamo man ndax lima yalla may ma diko yonent may ko cheikh idan ya ko jundi legi dang ko waxe mag ni nak lan la yalla may yonent te may ak cheikh idan te may ko yow mu ne yonent limay bax bax amul doom ju majeur diko tag mu fekke tag wo diko netti cheikh idan limay bax bax non la mel waye man yalla mayna ma ma am do ju tag yonenti bi tag cheikh diani ma fekke ko diko netti kon man na wax fi ne muhammad ibn abdullah ibn aminatum ni ci kawlax waxna muhammad ibn abdullah ibn aminatum bari ci makka nako jabat qifaran bi adallah an yasbiha salma ilayya wa bi ba'd awali su ko defe fa tabarakallah qasida bobu lu yeme yeme la ko am la ci defe danako defe ngoy wax ki gamu